salaamaaleykum ak askanu Ndar ak li ko wër salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen safoo suñu chaîne bii di Alxam TV te nag ñëwaat nag yéen ci yeneen facette ñëwaat nañ fii ci Ndar ngir wan leen mën a wax taaru Ndar boo nee Ndar nag ne sañse boo nee Ndar ci ne baax boo nee Ndar tamit ne fëccën fii la fekk baax kon nag seen xarit seen doomu ndey di Fadel war ànd ak yéen war leen mën a war taaru Ndar fii ci diwaanu Ndar ak li ko wër neex fii ci askanu Ndar ngeen ànd ak man nag ma ànd ak sama ñaari jinne caméraman ngeen xam ne Alxam TV suñu yëf lu ñoo ko moom kon nag gars yi abonné leen daal di aimé page bi daal di koy abonné daal di koy tamit partage vidéo yi comme la Assane Diouf waxoon rek partager leen vidéo parce que lii tamit askanu Ndar ko moom ñun ñoo ko moom ñun suñu yëf la kon nag nañ def le tout pour possible pour jëm leen a wan la tradition saint-louisienne mais aussi également la culture saint-louisienne mais aussi également la beauté saint-louisienne sama gars yi topp leen ma ñu dem nga xool toujours ñu ngi si seen émission doxantu tey nag ñu yaakaar fi benn Baay Faal koo xam ne sama doom baay la Ndiaye la sant maa ngi lay charge bu baax ba yaa ngi am jàmm est-ce que gëm ni nga ni Ndar moo dàq ci Sénégal ah gisagoo loolu loo gis dafa métti ci naka non yow yaay xool parce que yow yaa ne Ndar dafa métti man nee naa la Ndar dafa neex mais boo xoolee rek da ngay gis ah ak fu tolluwaay réew mi toll corona bi fii ak ainsi de suite jaayee tool mu dem dëkk bi dëgër nga coo dayoo hôpital ñu amuñu xaalis ndeysaan dafa métti tolluwaay réew mi métti na alors léegi en tant que citoyen sénégalais lan nga jàpp ne tey jii bu nga defee affaire bi maanaam dana gën a woyof ci ñun. nañu ko xoli nañu ànd rek. ñu xoli ànd. ñu xoli ànd. ndeysaan ñoo bañante. ndeysaan. waaw te xoli bu ñu bañantee dara mënul sot. ndeysaan. waaw wér na alors tey jii bu amoon benn son booy ñaan waa Alxam TV ñu tegal la ko via YouTube lan lay doon. waaw xasida laa bëgg. xasida nga bëgg. ci kan si Ndindi. Asiru maa la blaari. yu naa Asiru. jaajëfal naa ko bu baax a baax a baax kooku élément Seexul Xadim la maa koy jaajëfal bu baax a baax a baax kontaan naa ci yow de baa dama fàtte ayca bég naa ci yow mon cher fekk ko fii ci marché bi ba yaakaar naa ne boo yëree ndugam ji boo jógee bu saak bi da nga ci fekk ay ndugg soxna si noo tudd mbay ma càgga Fatim Ngoone tey ñu ñëw fekk la ci marché bi nii ak fu toolu raaw réew mi nga def sanc bu baax def sa mélange des couleurs nii boo amoon cadeau jagleel ko askan bi lan lay doon mbaa marché bi métti wut salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi tudd Degen Mbaye puisque marché bi tane na rek teel micro bu baax lii nii xam nga temps bi dafa xaw a tàng d'accord nga ñëw du facile dama koy wàcc nii d'accord door aussi taxi ñëw taxaw si naaj bi c'est pas facile ak corona gi métti na mais yàlla baax na yàlla nañu yàlla dàqal feebar bi alors Ndar neex na de da ngay laajte damay confirmer alors boo amoon dédicace booy joxe ka koy may toute ma famille depuis Sanar. toute la famille depuis Sanar. maa leen di nuyu. d'accord. di leen ñaanal. di ñaan yàlla corona bi jógee fi si barke Seydina Muhammad. min waay boo amoon son booy ñaan pour ma tegal la ko waa régie lan lay doon ci booba. ban son nga bëgg ma yàlla. guy bu jibaa temps yi mooy. abi kon daal mbëggeelu kanam yow moo la xanaa da ngaa bëggante tamit. da ngaa bëggante. wóoru ñàkk bëggante wóoru. maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax laa xam ne sant Mbaye ma càkk Fatou Ngoné am naa meg bégte bànneex baak ci moom nee naa la mën nga abonné ci seen YouTube bii di Alxam TV suñu mbir la ñun ñoo ko moom comprendre nga boo bëggee information yu leer fii ci diwaan Ndar fi seetil Alxam boo bëggee image bu leer seetil Alxam mais aussi également boo bëggee tamit également li nga xam ne lépp loo xam ne beauté saint-louisienne la amul fenn fu dul Alxam TV kontaan naa ci yow de yaa na si jàmm yàgg acca merci allez jaajëf Real on the beat. dina la del foo ko dul foogee foo ko dul xalaatee ci ba ngay dogu ci la lay duggee day mel ni yàlla ko yónnee dina fees sa xol bi ëlëmal sa bopp bi dootu amati principe ba fuwee nga lépp moo la gis ci moom sik yow lum lay def du yow rek yaa ko xam
du lu nit mën a wax yow fi may yóbbu dafa mel ni musuma fa dem waaye du lu nit mën a wax ma topp sa ginnaaw di doom mel ni bëggeelu xale may laaj kañ laay magee. ay ci toujours seen émission doxantu ñëwaat nañ fekkaat benn vedette une jeune fille boo xam ne macha allah gëm na boppam mu ñëw toog fii di jaay mais lépp rek dañuy waxtaanee ci tolluwaayu réew mi maa ngi lay char sama doom sama xarit. ba yaa ngi am jàmm. naka activité yi. tey suñu seen YouTube bii di Alxam TV ñëw seet si leen pour waxtaan ak yéen ci tolluwaayu réew mi étant une jeune fille lan nga mën a wax ci loolu. merci aysa yaa ngi kontaan. mi ngi baax. mais yow da ngay jaay def sañse bii. Victor jëlal ma sañse bi. def nga dafa di nga sama nit. boo amoon son booy ñaan lan lay doon ban son ngay ñaan ma bëggalee la ko rek bëggalee ko say fans dédicaasal waxal ku la neex gërëmal ñu la neex. da nga bëggante de. da nga bëggante de. est-ce que dama ko jam bii miir naa yow Wally Ballago Seck bi bëgg boobu parce que da ngaa miir de jaajëfal naa ko bu baax a baax toujours rek seen émission doxantu la nii rek la demee saa su nekk dugg ci marché bi waxtaan ak xale yi wane seen sañse nee naa leen dana mel ni toq si benn sañ ba réer ak peut-être rek waxal ak man lii moo gën su ma gisee yaa ngi saale sa bëggeel ma ngi lay rey seetlu naa yow man nga noo waxal ak man lii moo gën su ma gisee yaa ngi saale sa bëggeel ma ngi lay rey seetlu naa yow mën nga noo su samedi jotee yaa ngi xool li may sañse. voilà fii nag monument historique la képp ku Ndar wala bokk nga jóge étranger dinañ la jaarale ci pont bii nii Abdoulaye Wade moo koy inauguré moo ko defaroon 2010 mu nekk loo xam ne macha allah fierté Saint-Louisien nekk pont Faidherbe bi nga xam ne monument historique la ba la ñuy jaar nag man ak yéen ak Alxam TV di ngeen gis lu ma mës a gis waaw maa la ko wax di ngeen gis lu ma mës a gis xale yu dàq jàng ci Sénégal fi leen nekk xale yi gën a taaru Sénégal fi leen nekk xale yi bëgg seen bopp fi leen nekk mais tamit xale yi gën a jël noonu ñu ngi bëri dafa dem ñu dem Victor. seetlu naa yow mën nga noo su samedi jotee yaa ngi xool li may sañse. salaamaaleykum waat beneen yoon ñu ngi waat fii seen émission doxantu neen daje benn góor yàlla ci biir ci pont bi nga xam ne monument historique la ñu daje ko sëñ Mbacke Lichard. yàlla na yàlla nangu ziar. mais soyez à l'aise mon cher. non maa ngi à l'aise. noo sant seulement ni ngeen ma bettee la rek. noonu laay def ak yeneen. Bala sant Ba maa ngi tudd boola Mamadou Ba xaalal sama caméra bi tuuti mbokki fan dëkki fan. bon Dakar laa dëkk nag mais dañ ma affecté fii à Saint-Louis. d'accord fu tolluwaay réew mi toll en tant que un citoyen sénégalais booy amoon quelques mots à dire lan lay doon. bon fi réew mi toll problème yi bëri na trop. d'accord bon dama bëgg xam exactement ci ban côté ngay wax parce que fi mu toll éducation d'abord éducation lay wax. bon éducation bi maîtriser wu ma ko noonu bu baax quoi. ci ban domaine nga nekk. bon man poste laay liggéey. yaa ngi poste. maa ngi ci côté courrier beeg yooyu. alors ci wàllum courrier yi ak Covid bi lan la nga ci mën a wax. bon li ma ci mën a wax en tout cas ñun gis nañ ci ay failles quoi par rapport ak suñu liggéey ni mu doon dox. d'accord parce que suñu liggéey da doon dox à 100%. d'accord mais bu Covid bi ñëwee ba léegi xam nga clients yi dañuy def ay envoi. d'accord te seen envoi yi daanu du gaaw a yegg léegi quoi. d'accord par rapport ak Covid bi. d'accord léegi la daan def 3 jours day def léegi ay 1 semaine 2 semaines te loolu clients yi ñoom ñu ko xamee noonu. d'accord donc toujours dañuy ñëw di plaider ci ñun. d'accord di ñu laaj di ñu sonal naan suñuy envoi ak yooyu mais duñu am lu ñu leen mën a expliquer. d'accord seulement Covid rek lañ fay teg. d'accord parce que Covid mooy tardé lépp. dëgg la dëkk ci dëkk bi dafa dëkk bee ko gën ay xale yu ndaw jàngi demoon di bitim réew daani seen doole ñëw fii ci Ndar investir fi seen li nga xam ne dañoo bëgg jeunes yëpp jàpp ci dara. tey jii nii ñu tuddee suñu chaîne bi di Alxam TV
xam-xam bi rek fii la dooree Alxam TV képp koo xam ne rek bëgg nga xam dara ñëwal foofu noonu loolu leen wax ci chaîne boobu site boobu. site bi nag man maa ngi koy soog a xam. franchement parler pour dire vrai quoi. d'accord maa ngi koy soog a xam maa ngi koy soog a gis mais dinaa jéem a def le tour def ay recherche di ko suivre à tout moment. jaajëfal nañ la parce que lii am na solo trop. dëgg la ngeen di dugg ci biir nit ñi di jéem a nemmeeku seen i mbébét. merci seen i naxar. merci vraiment lu am solo la parce que lii day motiver tamit jeunes yi. bien dit ci côté ñiy dem voyage ñëw di investir fii au Sénégal. surtout fii à Saint-Louis. bon baax na surtout nag ñiy créer emploi. ñi créer emploi Saint-Louis amul emploi. dëgg la fii jën rek a fi am. macha allah walaay walaay mais boo ñëwee da ngay créer beneen job. boo xamante ni nit ñi du ñu dem géej rek quoi. dëgg la rek la ñu xam. dëgg la dëgg la. war nañ mën a créer leneen. nit ñi créer ay emploi Dakar ak feneen. war nañ ko mën a exploiter bien dit fii à Saint-Louis. boo amoon son booy ñaan clip booy ñaan wala boo amoon dédicace boo koy jox. bon su ma doon ñaan dédicace dafay comme da ngeen ma bett fekk ci yoon ma ànd ak sama jaam bi. sa jaam bi bon su ma doon dédicace lépp lu ngeen may na laal tuuti séeréer quoi. d'accord na laal séeréer. na laal séeréer. est-ce que dama ko jox Pape Diouf séeréer bi. waaw ba tey. ma jox ko Pape Diouf séeréer de. waaw ñu daal di ñibbi siin. ma koy bëggee sama chef bi ma àndal. d'accord waaw comme séeréer la. ngeen bëggee ko. jaajëfal naa la jërëjëf garab yi. allez merci mon cher. waaw ni cosaanu séeréer yaa nekkoon du seen cosaanu séeréer lay way lay lay la laaw jigaamu gelwaar lay jigaamu gelwaaro wa mama yende cosaanu séeréer Xadi Juuf cosaanu séeréer lay def ay waay toujours ci seen émission bi di doxantu rek ñu doxantu ba daj ci benn xale boo xam ne élève la di jànge fee ci lycée Cheikh Oumar Foutiyou Tall ex Faidherbe mais def elle fait la classe de seconde da nga lay ziar. yaa ngi lay delloo ziar. xanaa da nga ma ragal. non xoolal fee di ma del catal fee di catal fii d'accord. d'accord am problème. tur bi naka la. Umu Salamata. Umu Salamata nan. Ka ngay élève tey ji loo ma doon wax ci wàllum éducation lan lay doon. d'accord éducation bi tey jii nii j'espère que am na fii nii ci Sénégal mais élèves yi dañu rencontrer ay difficultés de même que ay ak profit. d'accord donc tey jii nii suñu sañoon Macky Sall ci boppam ñu aide ñu ci tous les plans. d'accord mooy social et administration d'accord alors tey jii nii boo yoroon may dédicace koo koy jox. d'accord tey jii nii su ma doon may dédicace dem koy jox les forces de l'ordre surtout. may ko may sama mag jee nekk fële ci àllama Abdoulaye Ka. d'accord di ko wax ni que ak sama beneen mag Mbaye Diouf. Mbaye Diouf mooy foofee ca Casamance. ndeysaan di ko wax di courage na góorgóorlu et puis que samay xarit yi sama waa classe. ndeysaan ñoom Mouhamed Diouf séeréer jooju ñàkk njëriñ. ak ñoom Momad Dieng. ndeysaan ak xale jigéen ñi nekk foofu su ma limee damay juum. et que di wax ni que élèves yi nañu góorgóorlu ci coronavirus bi di takk seen masque raxasu zel yi. mooy loolu surtout et puis que vaccin bi ñëw na fii nii bu ñu wax ni que vaccin bi ñëw na ko dañuy bàyyandu nañu def masque yi dimbali ñu ndax année bi daa chuté woon ndax coronavirus j'espère que ren jii nii du mel noonu ça sera. d'accord relevé. pël nga tudd nga léegi ay séeréer ban amoon boo doon ñaan son bëggalee ko say mbokk bopp ban son ngay ñaan. d'accord ban suba doon ñaan tey son may ñaan Baba Bey Dimal. Baba Bey Dimal. ne da ko bandum de. waa ne da ko bandum di ko may pël yi yëpp nag sagale waa Fuuta nag di ko waa Añam fi ma dëkk maa ngi leen di ziar. jaajëf ji lépp lu ma mel ñoom la. jaajëf boo bëggee gis sa bopp demal doxantul ba Alxam TV nekk chaîne YouTube boo xam ne fii la nekk fii di diwaanu Ndar yaakaar naa ne boo ko yëree di nga gis dara. d'accord jaajëfal naa la merci jaajëf allez. Seykou Mar bewɗo Kourasin Mamadou El Fetiatouma ko Mamadou Racine Dia woni bamum Seykou Mar Dia pullo Koura Maymuna an woni yumum Seykou Mar Dia Bamu Mamadou Racine Dia e Sahir Dia pullo Dia be bismillah maagi neno yam amen jurama
neno yam yamu kaaba yaay booy siyaar naa la noo tudd Ndeye Fall lat sukaa bay sànni nañ demel fu ñu demal de celaw yow sëti maam Seera Fall nga wala boog yaag moom yéen a bokk benn maam yéen a bokk benn baay yaay booy tey jii nii ñu ñëwoon seet si leen pour xool jolluwaay réew mi fi mu toll boo amoon kàddu jagleel ko askan wi lan lay doon bismillah yàlla rek ñu si yoon bi sallallahu alayhi wa sallam am na fi mu toll nii jamono ji moom nu mu mel ak kenn du ko wér kenn da koy wér yàlla rek wér na yàlla rek la ñun lépp ci yàlla rek la wér na xate yeeg métti yeeg tiis yeeg jaaxle yeeg yëpp ndeysaan yàlla rek mooy teg ñu mënalu nit dara wér na lu la dara teg ci cadre yàlla mu séddu wér na ñu sant yàlla ñu si yoon bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ñu teg yaa nañ teggal dëgg la yaa nañ toog bay fàttaliku ak suñu jamono yii amiin waay ah feebar bi nag nit indiwu ko fi yàllaa ko fi indi wér na yàllaa ko fi jël wér na jafe-jafe yëpp na mooy loolu rek metti ndax ñun ñi si tourisme bi la ñu daan liggéey tubaarkàlla macha allah waaye ren jii moom dama xaw a dëgg ne ren kay njaayu daal wér na sant yàlla rek macha allah ku fekkee rek sant amiin wér na boo seetee lii dee tan mbas mi wér na kon loolu la yàlla may nga sant yal na yàlla dafa sutura mais yaay booy baax xam nga da ngaa sañse ba tey ah dem nga see mën a dékkuloo nii def root ca kaw def root ci suuf yal na yàlla dalu jàmm yaay booy bu amul dédicace doon ko may say askan koo koy jox sama délicat dédicace koo koy may délicat mooy lan sax dédicace maanaam koo koy bànneexoo ñoo koy may ci waa ci wax ji nga wax ak man waaw ku ma ko si may waaw sama sëñ bu baax ma rek ko noo ko tuddee sëñ Pape Seck bu Thiénaba Kajoor déggal lii ak kan doomu sëñ ma dikk Seck moom yàlla neen ak kan ak di nga may waa seen TV gii waa Alxam TV waa Alxam TV waa Alxam TV waa Alxam TV boo ko fàttali ko waxal alhamdulilah rek yàlla ngeen yokk ba yëg amin bi jaay Seydou Diène yàlla ngeen daje moom amin waay barke yoon bi ban son nga bëgg ma jox la ko man waaw man daal moo bëgg daal ah mooy waali Wally Ballago kon yow mer waay ni yënge ah joxal ma ko benn son Wally yee ñu daal di dem ba ziare ji sëñ Fallou Khadimul Khadim ziare ji Balla ak Maram ay sak Sadio mam Bambi dana neex dana yëngu de jaajëfal naa leen bu baax a baax a baax acca yàgga baax yàgga leer góor dëgg la mooy bàyyi la la faale mami Bamba mooy kii ko moom Bamba fe Amadou Fall seen ngay birum cër bi na jangay waaw Mam Cheikh Ibrahima Fall en tant que commerçante comme vous nga ñëw toog fii nii di yëngatu wut loo yóbbal njaboot ga boo amoon quelque chose à dire lan lay doon ba amoo looy wax ci loolu noonu. ah ñun de xëy suba teel. sax njëkk fi ñu njëkkee. ndeysaan ñu yóbbu suñu njaboot yi rek. ndeysaan xoolal tey nag si suba bi sax jaay mu dërëm. est-ce que ñaari dërëm ma li jaay ma ko. benn waay xaw ma nag fii bëgg sutura yàlla yaa na. yàlla baax na yàlla baax na ndax jant saw ko. dëgg la lu nekk xañ la fi. dëgg la waaye de ñu ngi fi metti na trop nag. dëgg la sonn li suñu njaboot yi. ñu ngi di test si toog bañ toog rek bañ lu bon. dëgg la bañ lu ñaaw. dëgg la waaye nag lii la yàlla dogal. yal na yàlla mottali yal na yàlla mottali tey jii nii koy boo amoon koy bëggal ci dédicace ko koy jox. man maa ngi koy jox Wally Seck nag. Wally Ballago Seck son boobu daal moom nga bëgg. mais daal ñoom daal xam naa ne fan ci Wally Ballago yow daal yaa ngi ci Wally bi ban son moo la gën a neex ci Wally. son yëpp neex na ma. daal soo Wally moom mooy daaneel. moo lay daaneel nii maa la ko wax koo koy dédicaceal. sama njaboot gi xanaa sama doom yéen Fass yéen Faye. ñu nga Touba. sama doom yu góor yi ñu ngi Dakar. ndeysaan dégg nga ñoom laa koy jox ak seen jabar yi. macha allah jërëjëf Jama yaay kontaan nañ ci yow. ala merci jaajëfal naa la. Segam you wanna know yoon wi nga jël du fii waaye ku la ci ñaax ba du la xaw ma lu la xiir ci lii doom yaay dëppal gaaw barawee
nga ban école ngay jàngee. Elcoft ban classe ngay def. seconde. naka tolluwaayu école naka jàng bi fu mu toll ak fu réew mi toll nii. ñu ngi baax. koy mooy boo doon may dédicace koo koy jox. ma doon. may dédicace. su ma doon may dédicace. koo koy jox waaw. ñu ma bëgg rek. ñi la bëgg bari na de doo lim. ñii sama waa classe sama xarit yi ñëpp daal. ban son moo la gën a neex. sama son. Jeeba. d'accord mais Jeeba bu sonos la de. sa xale jigéen bëgg Jeeba. c'est parce que li muy woy moo neex. daa xew kontaanee naa la de yow noo tudd yow. Lalla nan. Diop man maay sa buur Diop nga sant. ah foo jàgg. Noor naka mais Noor dafa neex de daa mel de. takkusaan gi def ngeen def nii la classe nii xam ngeen ne jamono ji été bi dugg na. te ngeen di ngeen di jàngee. ay seen li ngeen jàngee am na maanaa de. ah koy kan ngay jaajëfal ci kii bi kan ngay jaajëfal ci say papa ak sa yaay ban son moo la gën a neex. Jeeba mbëggeelu xale. d'accord xale yi daal xam naa ne sondage jamono ji daal ci mbëggeelu xale jaaxal na ma xale koo ci laaj mais la Jeeba ci mbëggeelu xale site bi nag benn site bu bees la bu tudd Alxam TV xale doomu réew bi ñoo ko moom ab démbu réew jigéew Sénégal demoon bitim réew tukki ñëw indi fi loo xam ne pour ñun la kon nag consommer local na ngeen ko consommé na ngeen partage vidéo yi na ngeen aimé suñu page bi YouTube bi on est d'accord jaajëfal naa leen dégg ngeen alors merci. la gis ci yow mu doy ma sànni nga karawaas da nga leen jël ko gaaw may sa jomba ñaaw jom naa la def ñaaw ndax keroog ba ma la gisee a xam ne doo ma rëccee man keroog ba ma la gisee a xam ne doo ma rëccee yow sel nga sama xol bi koy yow sel nga yow laay sel nga sama xol bi koy yow sel nga na nga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu ñu baax. fekk la nga toog nii def sañse yow ak sama doom baay bi def relax. fii moom seen bërëb la yéen. waaw. waaw loolu lañ fi am parce que xam nga Ndar moom mooy loolu. D'accord. rëy fi rëy boo xam ne am nga endroit boo xam ne mën nga fa toog. D'accord. Tu fais quoi dans la vie? Bon, moi je travaille Ok, tu travailles. Quel genre de travaux que tu fais? en tant que médecine. Ah, médecine. kon yéen jamono jii nii yéen a nekk ci wàllum vaccin beeg ñoom seen. D'accord, super. Alors tolluwaay réew mi en tant que une jeune fille comme toi yëngu ci benn affaire boo amoon quelque chose à dire lan lay doon. métti na méttiwul bon bu dee yaa ngi liggéey. du xaw a métti parce que bu dee chaque fin du mois di nga mën a jot sa salaire. et tout mën a faj say besoins. D'accord. mais ci élèves yi pour man day xaw a métti. D'accord. parce que ngay jàng di jàng surtout tamit étudiants yi. D'accord. ci seen côté xaw na métti. xaw na métti quoi. D'accord. parce que mën naa wax ni ñun li ñuy am au moins ñoom. duñ ko mën a am waaw parce que mënoo boole jàng en même temps di liggéey il faut nga mën a concentrer ci benn affaire rek pour mën a réussir. D'accord. artistes yi nga xam ne ñu ngi Sénégal di def musique ban artiste moo la ci gën a neex. koo xam ne boo ko dégloo rek kontaan. su ma ko dégloo rek kontaan. waaw bu ma doon ñaan tey ban son nga moom nga bëgg ma tegal la ko. xanaa Dip rek. Dip Doundou Guiss. waaw wala Wally Seck. waaye non da ngay choisir parmi Dip ak Wally Seck koo ci bëgg. nañ ma tegal Dip. Dip waaw. ah musuma naanu lay xaan ma. non boobu musuma ko déglu nag. musuma ko déglu ma ko tegalee dina ma. amul benn problème alors sama doom Baye. waaw koo jaajëfal. ñëpp. ñëpp la population de Saint-Louis et tout ñëpp. D'accord. Fuck number one, fuck number two. yaa ngi li may fay moytul bañ a juum. Yeah. musiba naaru laay gëm sama ñaanu yaay li mel ne kaaru njaay musuma xaddi bañu ma jeng medu ma daanu waay aka ma gaaw si gaay maay sa musiba naaru laay. comme dox si ceeb cere dolli ñeex cap ni góor gi jeen vol si jet wala dox si géej yokku job di denc. wax ci tolluwaay réew mi actuellement nii lan nga ma mën a dégg. waaw tout d'abord maa leen di nuyu di leen sant. merci. ci tànneef bi parce que tànneef it yombul quoi. déedéet. macha allah di ngeen ñu fekkee fii xam nga ñu war a waxtaan. d'accord tolluwaay fu réew mi. waaw bon man li may njëkk a wax moom xam naa ne moom réew mi métti na trop. d'accord bon métti bi nag bon en commençant par les jeunes. d'accord parce que ci jeunes yi macha allah. dañ leen war a jàppale. super. bon boo déggee man ne dañ leen war a jàppale. je sais que xam nga jeunes yi dañuy
bëgg dara. amaana bëgg nañ dara. mais gisuñu au moins suñu taataan. dëgg la super. te xam nga taataan yi émission comprendre dafa métti. dëgg la bon mais man fa laay commencé ci sama waxtaan. d'accord après ba leneen émission comprendre ci amaat daal. d'accord super alors tey jii nii yaa ngi yëngatu ci dara te yaakaar naa ne ñàkkul. waaw je suis un opérateur économique. d'accord damay def transport ak commerce. d'accord moom mooy place ci biir transport bu ak commerce bi ak fu tolluwaay réew mi comme Covid 19 bi ak fi réew mi soxla. waaw Covid 19 moom laal nañu trop. d'accord waaw laal nañu trop parce que boo xool suñu chiffre d'affaires par rapport ak échelon comprendre ay avant Covid bi. d'accord 2019 2018 da doon dox quoi. da doon dox carrément quoi da doon dox franchement ñu ci jël ay nit yi ñuy ñëw. d'accord mais xam nga bu ñëwee. d'accord moo xaw ñu laal tuuti. d'accord il fallait que au moins échelon comprendre mais après nag par la suite moom da ngay muñ rek quoi te xam nga ne moom peut-être. lay neex ma nga ca kanam ci àdduna. d'accord il fallait que mu demee noonu. yaakaar naa yooyu sant quoi. d'accord yaakaar naa artistes yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal am na ci ku lay bëggal. waaw man ñëpp may bëggal. mais am nga ci préféré am nga koo xam ne moom dalay moom yow yaa ko choisir. non quand ci bon côté. musique waaw son bon. musique waaw man damay déglu ay Assane Ndiaye. parce que man nag damay déglu musique bi nga xam ne au moins moom mooy tax. mën na la fa bi ma jariñ. Yooyu daal di terminer son premier numéro doxantu ici à Saint-Louis seen xarit seen doomu ndey DJ Fadel le choix de sa génération xale boo xam ne bu waxee mu neex bu yaayoo ko lépp yëpp waaye si maa ngi gërëm bu baax a baax waa Alxam TV Alxam production maa ngi gërëm pour maa ngi gërëm bu baax a baax initiative bi am na solo rafet na trop maa ngi gërëm bu baax a baax sama ñaari cameraman yi nga xam ne ba léegi ñu ànd ak ñoom lu mel ni gas maa ngi koy jaajëf bu baax mais aussi également mention spéciale à Victor merci maa ngi di gërëm bu baax a baax sama xarit sama doomu ne ku may Aziz Sall borom Aziz Fashion nekk fee centre commercial Cheikh Abdou Karim Mbacke borom maa kalma fax te jamono yi moo jaar fii nii ci Dubaï dëgg yërë bi kooku mën ngeen ko woo ci 77 030 053 13 38 77 053 13 38 waaye nag Cheikh Baye Fall moom moo jaar ci dàll yi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax sama waa ji maa ngi lay bàyyi na foofu mën nga ko woo ci 77 905 85 05 77 905 85 05 maa ngi leen jaajëfal ci beneen numéro ci doxantu ici à Saint-Louis ak ànd seen chaîne bu mag foofu mooy Alxam